est-ce que xam nga nit ku dal kooku nga xam ne du yëkkati baatam mukk chaque jour day ree même sax bu meree. nit kooku nga xam ne noppee ko gënal werante day bëgg ñépp nekk ci jàmm balaa sax muy nekk ci jàmm moom. kooku la ñuy wax personne verte ñoo ëpp jàmm waaye ñoo gën a sensible. am na keneen kum nirool nag te bokkuñu ñooñu la ñuy wax Bleue. ñoom ay nit lañ yoo xam ne duñ wax lu bari waaye ñoo ngi bàyyi xel lépp, ñoo ngi gis lépp. gaawuñu am confiance ci nit. preuve rek moo leen mën a convaincre ci logique rek la ñuy dox. bu la diggee dara mën nga compter ci moom waaye saa boo ko waxee lu dul dëgg dootul am ci yow confiance mukk. ci vidéo bii dañuy jàng ñaari personnage yooyu yépp, ni ñuy xalaatee lan mooy seen point fort lan mooy seen point faible et surtout nan ngay jëflante ak ñoom. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax Tout des idiots ki ko bind tudd Thomas Erikson. balaa ñu ci ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. gars yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. pour commencer dañuy commencer ci vert yi. personne vert yi ñoo ëpp ci nit ñi foo dem fekk leen fa. léegi nan lañ leen di xàmmee ñoom ñoo nekk ci milieu couleur yépp, c'est-à-dire ñooy gën a yemamaay ci diggante bi lañ nekk. en général dal lañ leen di askanale def ndànk ak simplicité. ñoom nekkuñu ay nit yoo xam ne dañuy bëgg fës comme rouge yi ak jaune yi. soxlawuñ di jéem a jël sa place wala ñu lay soxore. aussi duñu wax ci seen bopp lu bari, duñu tagg seen bopp. duñu la def concurrent, duñu la jéem a féete kaw. aussi duñ mës a xëcc njiit lu dul ñu forcer leen ko. ñoom nag ñoo gën a moyen efficace par rapport ak ñeneen ñi. nekkuñ ñu motiver ñu audacieux comme rouge yi. waaye nekkuñu aussi ay nit yu ñëwee yu bari pexe comme jaune yi. nekkuñ ay nit yu organisé aussi comme Bleue yi. loolu nag moo tax jëflante ak ñoom yomb ci benn côté. parce que dañu lay bàyyi nga nekk ci sa nature. demandé wuñ lu bari te duñ def benn bruit. ñoom bariwuñ problème. aussi bu ñuy jëflante ak yow dañuy moytu lépp lu ñu mën pour bañ laa merloo. duñu blessé nit ci seen coobare bopp. boo leen defee lu leen metti sax mën nañ bañ a def benn réaction ci sa kanam. ay nit yu mën a jéggale la ñuy doon. aussi dañuy mën a accepter comportement ñeneen ñi. te ay nit yu baax la ñuy doon. mën nañ laa jàppale saa boo ko soxlaa. ay nitu relation lan dañuy def lépp luñ mën pour garder seen ay relation. ay nit yu mën a déglu la ñuy doon contrairement ak rouge ak jaune yi. li ñuy intéressé wu ci yow mooy ëpp li ñuy intéressé wu ci seen bopp. même bu fekkee dañuy intéressé wu ci seen bopp duñ ko fësal. saa boo toogee ak ñoom intérêt bépp yow lañ koy jox. mën nañ sax dimbali ay nit yuñ xamul sans xaar ci ñoom benn retour. ñu jàmbaar la ñuy doon ci ay travail de groupe. ñoom intérêt général la ñuy jiital au lieu intérêt personnel. changement nag bokkul ci seen ay point fort yombu leen. temps bu yàgg la ñuy jël pour changer. moo tax tester ay mbir yu bees yombu leen. ay vrai xarit la ñuy doon nag. dañoo niroog zone nag ci bàyyi xel ay relation. moo tax intéressé wu bi ñuy intéressé wu ci ñeneen ñi lu sincère la ci ñoom. mën nañ laa dimbali ak situation boo mën di nekk. parce que bëgguñu kuy jaaxle wala kuy wét. chaque instant pare nañ pour jàppale seen ay xarit. mooy genre nit yooyu nga xam ni wax déet day jafe ci ñoom. ñoom buñ sañoon ñëpp ay nekk ci jàmm ñëpp la ñuy amal jàmm. moo tax dañuy nekk ci nit ñi ba fàtte seen bopp ñoom. loolu des fois day waral nit ñi di leen exploiter. buñ la waxee ni dinañ def nangam mën nga am confiance ci ni dinañ ko def. donte mën naa yéex parce que en général dañuy mën a waaj. ay nit yu ragal échec la ñuy doon. waaye ay nit yu ragal coow la ñuy doon aussi. parce que bëgguñu di merloo ñeneen ñi. lu baax lay doon nga am leen ci sa liggéey. parce que dinañ mën a liggéey bi correctement sans bruit. dinañ mën a jëflanteeg ñeneen ñi. te amuñu problème mu jot ay ordre boo xamee ni nga leen koy joxe. comme ñoom nag ay nit yu dal lañ en général dundu gu dal la ñuy am ci côté yépp. ci seen ay relation seen liggéey seen famille. parce que ñoom même bu ñu amee lu leen metti duñ ko wax ci kaw. lu difficile la nag ci ñoom ñu changer idée. bu ñu xasee jàpp dara day jafe trop ñu bàyyi ko. comme niñ ko waxee nag ñoom intérêt général moo leen gënal intérêt personnel. duñu ay nit yu égoïste. mën nañ sacrifier seen bopp ak seeni bëgg-bëgg pour rek mbooloo mi. mbooloo mi mën na doon équipe mën na doon association comme mën na doon famille. fu ñu toll dañuy jéem a veiller ci kontaanloo nit ñi. looloo tax am ci ñoom réponse bu leer jafe parce que duñ la bëgg a blessé. aussi yi nga xam li ñu bëgg lu jafe lay doon. mën nañ bëgg dara ci yow waaye day jafe lool ñu wax la ko. duñu demander. en général ay nit yu introverti la ñuy doon. c'est-à-dire ay nit yu xaw a tëju buñ ko mënee tuddee noonu. dañuy ñimi wéet ak yu mel noonu dañuy noppi. noppi googu nag habitude la ci ñoom. looloo tax ay nit yu mën a déglu la ñuy doon. dañuy déglu carrément li ngay wax. contrairement ak rouge yi nga xam ni seen intérêt rek la ñuy déglu. wala zone yi nga xam ni ñoom duñu déglu sax far benn. vert yi ñoom dañuy concentré wu bu baax ci li ngay wax. boo nekkee ci ay problème dañu lay déglu attentivement. mënan laa bañ a andil nag benn solution. waaye dinañ comprendre bu baax a baax li nga leen di expliquer.
ñu mën a denc secret la ñuy doon loo leen wax du seen waaye bul yaakaar ni nag seen mën a déglu googu dafa tax ñu ànd ak yow ci li ngay wax déedéet juste dañoo mën a déglu rek loolu mooy seen point fort bi gën a mag. léegi ñu ñëw ci seen ay défauts seen ay point faible lan la ñeneen ñi di xalaat ci zone yi ñëpp d'accord nañ ci ni ay nit yu lewet lañ ay nit yu baax lañ ñu intéressé wu it ci sentiment ñeneen waaye am na beneen bët bu leen ñenn ñiy gisee parce que léeg-léeg jëflanteeg ñoom day xaw a jafe ndax doo xam foo leen di classé parce que nit lañ yoo xam ni mën nañ laa wax waaw ngir rek ragal coow wala bañ ko mer alors que déet lañ bëggoon wax en réalité moo tax doo xam carrément nan ngay jëflanteeg moom ak lan lay xalaat dëggantaan. comme nag bëgguñu nit ñi mere leen moo tax ñenn ci ñoom day yomb ñuy wax ci ginnaaw nit loo xam ne duñ ko wax ci kanamam moo tax ñenn ñi di jàpp ne duñ ay nit yu dëggu donte lu baax lañ ci jublu woon parce que li leen poussé mooy bañ coow wala bañ laa blessé ñoom nag dañuy xaw a ñaaw njort lu négatif la ñuy séentu looloo tax ñuy téye seen bopp. beneen bi ci seen défaut yi mooy ñàkk a nangu changement léegi rek dinañ xam ne dañoo war a changer waaye duñ ko nangoo def ba ci place sax bu ñu tàmma toog duñ ko nangoo changer looloo tax ñuy wax ne dañoo ragal changement te dañoo dëgër bopp parce que bu ñu jàppee dara pour ñu changer ko day jafe ñoom au lieu ñuy chercher lan mooy dëgg dañuy chercher lan mooy dëgëral li ñu gëm ba pare. beneen bi mooy Vert yi bu ñu xësee am ci yow confiance lépp loo wax dañ koy gëm à 100%. loolu moo tax exploiter leen di yomb ñoom nag c'est très rare la ñuy def premier pas chaque instant dañuy topp ci ginnaaw nit ñi moo tax ñi leen wër dañuy jàpp ni mbir mi intéressé wu leen wala faale wuñ ko parce que en général dañuy desee efficace te dañuy mën a waaj moo tax chaque instant dañuy des ginnaaw léeg-léeg dañuy wax ci benn idée ñu maîtriser ko carrément waaye dañuy toog rek di déglu lu tax parce que bëgguñu def bruit. beneen bi mooy dañuy négliger trop ba tey bokk na ci seen défaut yi gën a rëy ragal boobu ñuy ragal coow parce que loolu da leen di yóbbu ci loo leen wax waaw la ñuy wax te c'est impossible nit ki d'accord ci lépp. li ñu war a comprendre ñoom Vert yi mooy coow mënul ñàkk wuute mënul ñàkk lu naturel la ci nit ñi amul benn groupe booy gis ñëpp d'accord li war a am mooy wuute day am ñu taxaw jàmmaarloog moom gérer ko mu jeex. rouge yi ak zone yi ñoom noonu la ñuy def en général buñ gisee loo xam ne doxul dañ naan doxul loolu mooy ñu teel a lijjanti problème bi balaa muy ëppi loxo. imagineel ñu nekkoon ci benn réunion tey kii def réunion bi joxe ay idéem ba pare laaj ku d'accord ak ku d'accordul bu ñëpp nee waaw wala ñëpp ni cell li muy jàpp mooy ñëpp d'accord nañ et peut-être loolu du idée bu baax wala xaaju mbooloo mi d'accord imagine idée yooyu fan la ñuy jëmee parce que ki indi idée bi day jàpp ne loolu lu baax la comme nag ñoom amuñu courage wax ci sa kanam lii tax ñu féex mooy wax ci sa ginnaaw ak kenn nit ñaari nit ñetti nit. léegi nan la ñuy jëflanteeg ñoom Vert yi ñoom bokk nañ ci ñi gën a naqaree jëflanteel ci côté parce que xam li ñu bëgg yombul pour jëflanteeg ñoom li ci njëkk mooy waxal ak ñoom ci calme ak gentillesse. Vert yi bëgguñu problème bëgguñu ngay wax ak ñoom ci kaw bu leen attaqué bul jàmmaarloo ak ñoom waxal ak ñoom ci ton bu dal bu gisee ni respecté nga ko dina mën a jëflante ak yow. deuxième bi mooy may ko temps pour mu jël décision Vert yi yàkkamti wuñ bëgguñu lu gaaw boo leen demandé ñu jël décision bu gaaw dañuy stressé jox leen temps wu ñu xalaat waaye jàppale leen ci bañ a waaj exemple mën nga ni ko jëlal sa temps xalaat waaye suba lañ ko bëgg a def. troisième bi mooy muñal ak ñoom Vert yi dañu soxla temps pour ñu am confiance ci yow moo xam ci xaritoo la wala ci liggéey bul ko pousser ci mu gaaw a wax ay sentiments am xaar ko saa bu sentir ni mi ngi en sécurité dina la ubbil xolam te dina fidèle ak yow. quatrième bi mooy ak moom moytul ay surprise ak changement yu gaaw bul changer plan à dernier moment wala nga koy forcer méthode bu bees saa nga préparer ko parce que dafa soxla préparer boppam balaa muy amal benn changement. exemple ne ko semaine prochaine dinañ commencer nangam ak nangam lan moo ci sa xalaat bu boobaa day sentir ni ci la bokk pas dañ koo forcer. cinquième bi mooy apprécier sincérité am ak constance am ñoom nga tagg leen remercier leen day jeexital bu baax a baax ci ñoom. sixième bi mooy jàppale ko ci mu bouger ndànk-ndànk parce que problème am mooy dafa ragal changement wala risque moo tax bu ko pousser ci mu teg pas bu rëy depuis le début pousser ko ci mu teg pas yu ndaw. en résumé jëflante ak Vert mooy jëflante ak jàmm parce que bëggul coow bëggul dominer waaye nag dafa soxla sentir ni ku am importance la ku ñuy déglu la ku ñu accepté la. léegi bu ñu paree ci Vert yi dañuy ñëw ci quatrième personne bi muy Bleue yi ñoom comme Vert lañ mel bariwuñ bruit waaye ñoo ngi bàyyi xel bu baax a baax lépp luy xew ci seen alentour. Vert yi en général dañuy topp public bi waaye Bleue yi ñoom lépp lu ñuy def dañ koy def avec conscience dañuy analyser lépp ñoom ay nit yu organiser lañ ñu bëgg ay ranger ak ay gérer la ñuy doon seen lépp dañ koy organiser ñoom ay nit yu réaliste lañ dañuy gis erreur yi dañuy gis danger yi en général nag ay nit yu réservé wu la ñuy doon dañuy mën a téye seen bopp ay nit lañ yoo xam ne dañuy bàyyi xel détail yépp duñu bàyyi dara mu jàll. en général ñoom la ñuy wax naan ay nit yu compliqué lañ parce que dañuy jël lépp au sérieux lépp lu ñëw dañ koy analyser duñ ci bàyyi benn détail bu ndaw
moo tax ñu leen di jàppee ay nit yoo xam ne lépp lañ xam parce que xam nañ bu baax a baax fi ñuy jëlee ay information ñu ñemee ab gëstu la ñuy doon waaye ak loolu lépp nag bu kenn waxul mën nañ bañ a wax parce que ñoom soxlawuñu wax nit ñëpp luñ xam waaye buñ xasee bay wax en général lépp luñ la wax dëgg lay doon nekkuñu nag ay nit yoo xam ne dañoo bëgg fës dañoo bëgg wanewu gaawuñu aussi ci jël initiative bu ñu nekkee ci mbooloo en général ñooy mujjee jël kàddu waaye bu ñu jëlee kàddu ñooy souligner détails yi ñëpp fàtte woon comme niñ ko waxee woon ñoom duñ def bruit mais bëgguñu tamit bruit ay nit yu prudent lañ trop sax dañuy bëgg a nekk chaque jour en sécurité bu rouge yeeg zone yi di xëccoo ay opportunité Bleue yi ñoom dañuy taxaw di analyser détails yëpp parce que pour ñoom am na yeneen mbir yu ñu war a xool loolu nag léeg-léeg mën na doon inconvénient parce que day tax duñu jël benn décision looloo taxit c'est très rare la ñuy jël ay risques yu rëy te ku ne xam na ni ñàkk jël risque du lu baax aussi loolu dafa tax di leen di jafe lool ñu commencé lu bees parce que dañuy bëgg a rassuré wu ci côté yëpp duñu nangu benn erreur ñoom qualité moo leen intéressé wàllum ingénieur seen liggéey la ay nit ñu précieux la ñuy doon ay nit ñu am méthode la ñuy doon dañuy intéressé wu ci les faits ak qualité Thomas day indi benn exemple ci livre yi buy résumé couleur yi mu ne tey bu ñu romboon liquide bu tuuru ci entreprise bi rouge yi ñoom bu ñu ko gisee en général dañuy wax ki leen gën a jege mu nettoyé ko bu dee zone yi ñoom bu ñu ko gisee lañ koy fàtte waaye mën nañoo ñëwaat 2 jours après daanu ci bu dee vert yi ñoom bu ñu ko gisee dañuy sentir coupable parce que pour ñoom problème la te kenn jéemu ci intéressé wu waaye bu dee Bleue yi ñoom dañuy laaj lan moo tax liquide bi tuuru fii réponse bi exemple mën na doon joint bi moo am fuite waaye loolu doyu leen dañuy laaj lan moo tax joint bi am fuite parce que joint yi ñoo baaxul ñu laajaat lan moo tax ñu am joint yu baaxul ci entreprise bi parce que société bi dafa bëggoon économiser xaalis moo tax ñu jënd ay joint yu yomb ñu laajaat kan moo wax ñu économiser xaalis bàyyi qualité bu baax noonu lay demee peut-être solution bi da koy delloowaat ci ñu xoolaat politique bi ñuy jëndee au lieu muy ñëw nettoyer liquide bi tuuru rek pare ci exemple bi liñ ci jublu mooy wan la ni Bleue yi mën nañ def lépp pour àgg ci réponse bu claire à 100% ñoom lépp lu ñuy def dafa war a mat sëkk wala ñu bañ koo def comme nag ñoom dañuy gëstu ci côté yépp wax lu dul dëgg yombu leen moo tax défaut bu ñu gis dañ koy wax tey bu na doon jaay benn affaire mën nañ laa wax défaut yi ci nekk yépp ñoom nag ci logique la ñuy gën a basé wu ak xel pas ay sentiment wala xol ñu néew ci nit ñi ñoo mën a def benn affaire di ko répéter chaque jour te du leen soof waaye Bleue yi ñoom mën nañ loolu ñoom dañu fort trop ci topp benn routine parce que pour ñoom kenn du changer équipe buy gagné bu fekkee benn affaire a ngi dox lan moo tax ñu war koo changer ngëm-ngëm boobu lañ am ñoom rouge ak zone yi ñoom ci jamono boobu ñoo ngi wër leneen wala beneen yoon buñ koy defee bokk na ci seen ay jikko dañuy tëju ay nit yu noppi lañuy doon c'est très rare ñu wax lu amul njariñ dañuy noppi dañuy dal ay nit yu mën a xalaat dañuy doon moo tax bu ñu waxee rek wax njariñ léegi lan moo tax ñuy noppi parce que ñoom contrairement ak zone yi soxla wuñ nit ñi déglu leen ñu toog seen ruq nga bañ leen gis wala nga bañ leen dégg du problème ci ñoom ay nit lañuy observer yu analyser pas ay nit yuy fës saa bu ñu nekkee ci mbooloo dañuy bàyyi xel lépp lu ñuy wax ci seen gis-gis ñoom noppi lu positif la boo amul loo war a wax rek noppi léegi nag ñu ñëw ci seen ay points faibles Bleue yi en général nit ñi dañ leen a taxé ni dañoo tëju dañoo pessimiste dañoo bëgg ay détails dañoo mën a hésiter amuñu indépendance ci seen bopp dañoo soof dañuy beru dañoo sedd loolu la nit ñi jàpp ci ñoom waaye de base dañoo am problème ci commencer lu bees parce que dañuy bëgg a préparer lépp pour ñoom lépp risque la dañuy perte temps bu bari ci ay détails moo tax bul boole ay Bleue yu bari ci benn groupe parce que mën nañ jël ay at di préparer di teg ay plan te duñ def dara beneen bi mooy dañ leen di jàppee ay nit yu mën a critiquer ñeneen ñi parce que duñu bàyyi dara mu jàll te li ñu gis la ñuy wax façon boobu ñuy critiquer nag day dammate ñi leen wër beneen bi mooy ñoom dañoo jàpp ni dañoo war a réaliste alors que ñeneen ñi dañoo jàpp ni dañoo pessimiste moo tax bu fekkee da nga am projet bu rëy li gën mooy nga bañ ko wax Bleue yi parce que lépp loo leen wax dinañ ko analyser ba génne la ci ay risques ak erreur wala ñun la mënul nekk beneen bi mooy lu mën a doon dañuy bëgg lépp baax à 100% dañuy bëgg a contrôler lépp baax 100% moo tax jëflanteeg ñoom ci wàllu liggéey léeg-léeg day metti ay nit lañ nag yoo xam ne c'est très rare ñuy wax ak nit kun xamul dañoo mën a téye seen bopp moo tax bu ñu dajee ku mel ni zone yi problème lay doon parce que dañ leen di bëgg a waxloo waaye dañuy téye seen bopp rek dañoo soxla xam nit ki bu baax a baax balaa ñuy dugg ci moom bokkuñu ak rouge yi nga xam ne lu ñu sentir dañ koy wax ci kanam ku nekk wala zone yi nga xam ne mën nañ wax seen secret yi gën a profond parce que pour ñoom ñëpp ci intéressé wu wala vert yi nga xam ne mën nañ wax seen bopp bu nit ñi bariwul Bleue yi da ngay sentir ni intéressé wu wuñ ci ñeneen ñi duñu concentré wu trop ci ay relation wala relation yi ñuy concentré wu mooy ak seen famille wala ñi leen jege résultat bi mooy ñi leen wër dañuy jàpp ne duñu ay nit yu amical moo tax dañuy déranger ñeneen ñi souvent beneen bi mooy wóoluwuñ kenn lépp dañ koy xoolaat lépp dañ koy confirmer seen bopp rek lañu wóoluwuñ sax machine ñooy genre nit yooyu nga xam ne dañuy calcul ak machine ba pare ñu ne dañ koy calculaat ci seen xel parce que seen bopp kese lañ wóolu léegi nan la ñuy jëflanteeg ñoom pour jëflanteeg ñoom li ci jiitu mooy logique ak clair
Bleue yi ñoom duñu basé wu ci ay sentiments wala ay impression déedéet dañoo bëgg ay statistiques ay preuves ay exemples bul ko sax jéem a wax amal ci man confiance wan ko ay preuves yu wane ne li nga wax lu am la. Deuxième bi mooy toppal ci ay plan ak i réglam ñoom dañoo bëgg mbir yi di demee comme niñ ko programmé moo tax bul changer mbir yi ngeen dépôt soudainement boo amee ak moom rendez-vous bul tardé parce que yooyu day tax mu gën a ñàkk confiance ci yow boo ko joxee rendez-vous respecté ko parce que ñoom duñ fàtte ay détails ba ci gën a ndaw. Troisième bi mooy bu ko teg pression pour mu jël décision dañoo soxla temps bu bari pour xoolaat information yépp analyser détails yépp soo nga xam nag ban décision la ñuy jël moo tax bàyyi ko mu jël temps. Quatrième bi mooy dëggul ak moom dëggu Bleue yi duñ ko fawee boo ko waxee lu dul dëgg benn yoon ñàkk nga ko ba faaw. Juróomeel bi mooy nangul ay critique am bu ko def affaire personnelle Bleue yi dañuy critiquer lu bari waaye defuñu ko pour jéem laa wàññi wala damat la li am mooy dañoo gaaw ci gis ay défaut te dañ koy bëgg a rectifier moo tax bul demee ak sentiment déglu ko ba mu àggal nga remercier ko ci remarque bi mu def. Sixième bi mooy balaa ngay amal benn changement teel koo informer bëgguñu surprise parce que dañoo soxla teg plan bu leer nañ balaa ñuy def dara moo tax balaa ngay def benn changement informer ko nga wax ko li ko waral parce que dafa soxla xam lan moo ko waral balaa muy xam kañ nga koy def. Juróom-ñaareel bi mooy apprécier liggéeyam Bleue yi dañuy def effort bu bari ci li ñuy def donte ñeneen ñi mën nañ cee bañ a bàyyi xel moo tax apprécier liggéeyam ak organisation parce que loolu daf koy gën a motiver. Juróom-ñetteel bi mooy bul ko forcer changement boole ko ci biir boo bëggee mu accepter benn mbir bul ko forcer comme digal déedéet leeralal ko mbir yi laaj ko xalaatam sentir loo ko ni participer na ci changement bi. En résumé booy jëflanteeg Bleue yi xamal ni dangaa war a jiital xel ak logique avant xol ak sentiment nit ku vigilant la nit ku organisé la nit ku dul gaaw a am confiance la comprendre ko logique am respecter ko système am dëggul ak moom soo ko defalee loolu mën ngaa compter ci moom lépp lu mu la wax dina ko def ni mu gën a matee. gars yi foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi mu yem ak fu ñuy jeexalee livre bi ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi ba samedi ak jàmm incha allah.